bala jassal murtada bi tarkil kahil ñam dekké bu baaxa baax ci tew bi ñu tew fi ci neegu maulana cheikh ibrahim niass radhiyallahu anhu mi nga xamné alhamdullilah rabbil alamin ñun yaxnaane bu fekkonté né amuñu ko ala kulli halin kon dara du sorti waye xam gi ñu xam maulana cheikh ibrahim kon bu ñëwé bu ci pm ñew bu tok ci biir neegam alhamdullilah lolu dal wax deug yalla buñ la ko doon teunkal dañuy wax ne ci jamono bahrul la sahila lahla bu doon geej amul tefes ci mbeugel biñu bëgg li ak teway biñ fi tew ak mekti biñu bëgg ndax lutax ala kulli hal ñun amuñ ku dul maulana cheikh ibrahim temi momi tamit amul ku ñun ala kulli hal ndax lolu la doon wax ne wal ummatu khasdi fa fihim an asuqahum ila hadratil bar rahim ilahina kon ci ñewé bu tew ci neegam yeg yeg biñ fi am moy yeg nañ ne maulana cheikh ibrahim niass ñu ngi nek ak mom ci saasu ne ñu ngi teew ak mom ci saasu ne rawati na bi ñewé bu ci neega alhamdullilah di sante yalla bu baax di gërem yalla di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla nañ yagga dundu yalla nañ yagga doon talibé yalla talibé gi wër ci barke maulana cheikh ibrahim niass radhiyallahu ta'ala anhu bay baram ba'un wala alif zumaha mimman wajhati